Tuubaa gii nag muy Jaalibatul Maraaxib moom doy xasida goo xam ne doy na sëkk rek ñu ne bi sëñ bi def examen ci misaal examen liggéeyub sëñ Tuubaa bii ci géej gi moom la ñuy waxtaanee nii ak njariñ ñu jële woon nee na xasida gi la bind ba nag sànni ko ci ndox mi daan ne bu ci wenn araf faree ma xam ne sama liggéey bi nangu wut ci tefes gi la ko góor gu ñuy wax Moussa for wenn araf manqué wu ci booba moom ci moom ngeen gisee xasida gu am ñaari tarjumaan am na xasida yu am ñaari tarjumaan de waaye moom dafa am tarjumaan joo xam ne daa jiitu axaus billahi loolu ab code la daa wax bismillahi rahmaani rahim ba noppi wa sallallahu taala ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sallama tasliman waktub lu alayhi salatu wa salaam ba noppi doo ko def a'uuzu billahi mina seytaani rajim kon xasida Jaalibatul Maraaxib gii sëñ bi bi mu ne waktub lu alayhi salatu wa salaam damaa bëgg a wax sëñ xasida gi ni ko sëñ bi ni mu ñoree sëñ bi ci ñaan yi mu ci ñaan dànkaafu yi mu fi dànkaafu suñu borom yépp lu ne mu wax ko ci xam nga da ko wax ne waktub lu alayhi salatu wa salaam léegi nag bi xaasa nas mi xadada xuruufi yi mooy xool Jaalibat ni mu toll sëñ bi ay araf ñaata bayit la 500 nangam mu ne araf wu nekk mut la xam bu saaratan xaalita mooy fi qalbi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la ñu bëgg a wax daana waaye nag waxuma la ngay nangu xasida waaye ki koy jàng waxab li kulli man yaqra'u képp kuy jàng Jaalibatul Maraaxib na nga ko may lan sahaada baraka xaafiya soo gisee ñu naan secret Jaalibatu mooy safha mooy boo jëlee siinu sahaada ak baaw baraka ak xëyinu xaafiya safha la lay jox mu ne na nga may kii jàng Jaalibatul Maraaxib barakatan xaafiya fi daarayni daane amin ya rabbal aalamiin doo ko wax a'uuzu billahi mina seytaani rajim bi mu defee loolu ba mu jeexaat bàyyi wudde wa farihu abadan bi haasihil muqaddamati daa doxal wa adxili suroora na nga tàbbal ci xol bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbégteem xasida gi xale yi sallallahu alayhi wa sallam waaye boo ko defee ba noppi nag maanaam kii jàng Jaalibatu la moo ñor Sëñ Tuubaa lool kii jàng Jaalibatu ku ñor Sëñ Tuubaa la ndax da ko ne wan fax biha moom mi koy jàng kulla man ahabbaha moom xasida gi kii jàng ki bëgg xasida gi nga xam daa bëgg jàngul xasida jàngul Jaalibatu waaye daa bëgg Jaalibatu rek wa kullu man ihtana biha képp koo xam ne mi ngi sonn ci Jaalibatu rek di ko defaraat aka pour parfum aka maye aw ahaana wala muy dox ay kilomètres yu sori fu mu ko gisee jënd ko aw ahaana ala tansila na nga ko may na nga ko def jariñ bi mu noppee ne doo ko présenté daa tàmbali yaqulu abdullahi bayit a ngi yoo xam ne sëñ bi présenté na ci boppam wax ci ki mu doon ak mooy kan nu mu tudd ak kan lay liggéeyal yaqulu abdullahi li muy def lu mu doon wax nga ahmadu yow akan xaddimu man sumaatuhu muhammadu maay liggéey yàlla ko la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy man ma abdullahi wa xadimi rasulihi mooy xaddimu man sumaatuhu muhammadu bi mu ne alhamdulillahi alal kitaabi maa safi musibil hitaabi daa dem ba ci biir nag mu daal di waxaat ci ñor gi ko xasida gi ñor mu ne maa ngi waa am looy waajee jubloo wax nii nawaytu min sal xaami xidmatan tasur musafaan bihi ki fuytu ma asur maa ngi sàkku ci borom mbindee fi liggéey bi may waaj a liggéeyal sama borom ci xasida gii mu nekk loo xam ne dama ko ci cant goo xam ne dañuy génn ci ay lor ahmaduhu ala xurujin min darar wa kulli suuin wa xanaayin wa xarar waaye askuru sukran yajuru sayda bisri wala it nawi sayda waaye ba tey indiwaat na naasim ñor gum ko ñor foqumtu naasiman lisil muxaddama musalliyan bi yaa ala man xadama maa ngi yaakaar sax nag murtajiyan kaw nii maa ngi yaakaar ci xasida gi nekk xaadim rasul di ko liggéeyal kaw nii xat yi man asna waa na foor maa ngi daaneel waa na foor bi ma xasi asna mu ne waaye na nekk loo xam ne itam day jariñ mul tamisan min maliki an yanfaha biha allazi yuridu képp ku bëgg a jariñu adduna ak alaxira nag wala mu bëgg a jariñe nga xam ne nga bëgg a jariñe na xasida gi nekk sa ngànnaay loxo moom ngay jariñe xam nga bi mu noppee ne daa présenté xasida gi nag maa ngi koy def ci ay way dama ko bëgg a def ay way barkeel nas man mubarakan
yaqiil asaba boo xam ne day dindi nikk kamal la si kaabadanii asaba comme ni nga ma ko dindi le man moom suñ juwaa daan nag aw rajas lay doon wu rafet wu neex aw juusatan xaabidatan rajas la doon woo xam ne day jaamu yàlla moom rajas wi xaabidatan lillahi mahal kitaabi wa rasulillahi daane nag wutal naa ko aw tur noo ko tudde mu ne sammaytuha jaalibatal maraaxib jaalibatul maraaxib mooy lan al jaalib mooy la mag ñi daan wax ak mbalaxu lañ daan wooye mbalaxu nga xam ne buy ba naa nekk ca kaw te amoo loo ko ñoddee nga fopp ab bant lonkaa ca bant da ko ñoddi mu ñëw loolu la ñuy wax mooy ñoddi jaalibatu lu muy ñoddi al maraaxib la nga mën a yuutu te mënu ko jot kañ a kañ fi aajilin mooy fi adduna ka xaajilin li raaxi bi mooy alaaxira daaneel léegi nag maa ngi dugg a ñëw nag léegi nag xadin saraftu li mu daal di xaay laa doog a ñëw inna laa wa malaykatu amartanaa ak yaa man amartanaa inna allaha wa malaykatu yusalluuna ala nabi yaa ayyuhal lazina aamanu sallu alayhi wa sallam labbayka rabbi yaa waxoon ne ku julli nañ julli ci moom léegi nag man def naa ko léegi kon labbayka wuyu ma rabbi wa saadika wal xayru kulluhu bi yadayka abduka raji bayna yadayka musalliyan musalak bi xaw daan ne amartana xam nga daa wax ne yaa rabbana woo na ko ci nu ne yaa rabbana yaa hibana yaa amartana yaa ñu diggal yaa man amartama yooyu mu ñu digaloon mooy def na ko ba rab ismulaay ansam la dugal ci biir xasida gi dugal ci mboolem ismulaay ansam yëpp mi ngi ci biir xasida gi yaa yi nga gis yaa man bihi faaraxani taxminu ismulaay ansam la salli ala man ismuhu mooy turu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ni mu defoon ci mawaahib bi la ci def mooy day wax yonente bi te du tur bi ci biir ba nee ba ci biir itam ba ci mujj ga foofu laay mujjee dafa wax fii ne kii jàng xasida gi ba tey ñor na ko de mu ne waxabluhu jumlata ma taxtaaru yow mi nga xam ne daaw dafa jëkk a wax ne wa alihi wa sahbihi waxfir liman te suñ tubaa ko wax de te suñ tubaa nee na xaala lisaanul xaali lii alif bila taraddudin fa lahu min ka xabilaa sama borom moo ne ma looy bëgg a wax ak loo wax ba noppeeg looy waaj wax lépp nangu naa ko loo wax ma def mu ne kon jéggalal kii jàngi jaalibatu wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqrahu san nisaama fi kulli saman bu yem foofu de waxab may ko loxo moom kii jàngi jaalibatu maraaxib jumlata maa taxtaaru lépp lu mu bëgg na ko am daan na ko mën nga ko nag ndax loolu day dekkal muxtaar bu mu amee bàkkaar itam nag waxutta mooy nettoyel maa xale yi lépp loo xam ne nekkoon na mine suuf bi ci ay bàkkaar ci moom yaa maali en bi jaay yi sanoo bi waxal li man yaqarahu ki koy jàng na nga ko may aw yekkatubu wala ki koy bind loo koy may xayral munaa mi ab tem la xayral munaa mooy lan mu ne waxam li man afisuhu aw hasala ki nga xam ne da koo mokkal wala mu am ko ak nu mu ko amee na nga fexe ba may ko lim la wax mu dikkaat fii ne yaa man li wàcc si kalkarimi san nisaam yow mi nga xam ne yaa tax ma defay wii katabtu xut leer ayaadi ansam na nga defal kii jàng xasida gi bilaa asan wala jawan wala xarar wala xidan wala balan wala dara mooy non stress mooy bayit woo mooy non stress mu dikk na daan ne yaa man amarta yow mi ñu digaloon xam nga yaa man bi ñu fa def ni taxmiinu salli ala man ismuhu maamuunu yaa man bi yéen jaay di këramu salli ala man ismuhu mu këramu yaa man bii fa yooyu yëpp bi mu laagee xam kon doon na julli na ba noppi mu ne yaa man amarta yow mi ñu digaloon sawil imaan yi ñi gëm yàlla kulluhum ñëpp bi an yu solloo ñu julli xalal muxtaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi rasul ci ya léegi nag julli naa ba noppi du ma julli donc yem ci nag mi neq bala nangu ko salaatan xat la fa subiya baax par baax asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tuub tey jëg